C'est toujours un plaisir de vous servir, chers internautes de Wassare Célébrité, la télévision qui entend décamper le décor merveilleusement bien partout au Sénégal et même à travers le monde. Comme nous le faisons à chaque fois, ndaanaan ñu fiy dalal na xam ngeen ko chaque semaine maanaam ñëw seet si ko maanaam waxtaan moom si lépp li nga xam ne nii moo doon actualité muy sëñ Bada borom Kéemaan sëñ Bada borom kumba am ndey ak kumba amul ndey waaye beneen da si topp maanaam borom sëñ Bada bi nga xam ne nii fu mu toll nii baaraamam bu ndaw bi day ñëwee maanaam li taw bi korog ko tuddee làmb bi nga xam ne nii taw yi noonu na ko yàq sëñ Bada nee na moom moo téye taw bi si benn baaraamam si loolu sax laay jaay daal di koy nuyoo salaamaaleykum sëñ Bada. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu maa ngi leen di dalalaat comme di leen wax chaque jour ahlan wa sahlan di leen fay nuyoo di leen nuyu di nuyu waa Sénégal di nuyu waa diaspora bi di nuyu ñëpp di leen wax ne loolu nga moom wax dëgg yàlla loolu moom du kéemaan maanaam téem taw moom du kéemaan ndax nit ki boo jubóog sa borom wax dëgg yàlla loo ñaan sa borom defal la ko loolu du dara ndax man en tant que sëñ Bada Kéemaan marade du peuple warul maa mën a aay bi sama bis du yàqu loolu amul fenn waaw mais man maa ko téye ba gars yi man maa ko waxoon man maa ne damay téye taw ba gars yi ñaan ma bàyyi mu taw keroog la ma Lamine Sama invité këram wax ma gars yi ñaan ma bàyyi mu taw moo tax bi démb ak léegi ba léegi mi ngi taw. taw na taw bu métti Dakar. tamit man du ma gone kenn li ma la wax noonu rek la demee loolu dara. léegi ñëw tey dañuy commencé si wàllu balaa ñuy xuus parce que ni ñu war a waxtaanee tey bëri na dañuy ñëw si wàllu politique bi si Ousmane Sonko ñu gis ñaari jabaram yi keroog ñu daal di génn def si moom ay témoignages yu rafet waaye tamit ñu jaanaa leen ñekk comme ni ko président Macky Sall di waxee ñu bàyyi ko pour mu dem këram pour ñoom ñu faj ko. waaw ñooñu bala may wax ci ñoom damay wax ne maanaam ñooñu seeni muuraay yooyu sax man moo ma jubut wax dëgg yàlla ndax ñun pays Sénégal la nekk. fii muuraay moom kuy muuru mën ngaa muuru def ni Marème Faye Sall macha allah xeetu muuraay yu dafa jekk ndax damay wax ne gars yi nan bàyyi affaire arabisant yooyu quoi parce que da ngay gis ne Ousmane Sonko leer na ko sax li ko yóbbu Sweet Beauté sax loolu la parce que wax dëgg yàlla mënoo nekk góor gis xale yi Ndakaaru ñuy sol tubéy di paccal yow takkoo ci dugal sa biir kër ngay takk di indi ñoo xamante ni kenn xamul lu ñu doon ñu ngi mel ni ñu naan diwlin man jaaxal na ma doy na war mais moo tax faaw muy gën di xool yi xale yi paccal xale yi sol tubéy. mais ñoo dañoo jekk macha allah rafet ñooñu moom sëñ Xaadim sëñ dëgg maa sëñ Xaadim sëñ Bada ñooñu amoon loo leen wax nag ñooñu moom macha allah. non ban jekk yow tamit ku nekk jabar ku bëgg jabar ju baax yow fi ngay waxee waxoo jabar ju baax mais jabar ju sexy ngay wax ak yu sol lu bon. sëñ bi fii àddina la boo jaamoo yàlla pare da ngay jox sa bakkan li mu laaj bakkan dafa am lu mu soxla bëri na góor ñuy doxaan parce que li tax ñuy doxaan seen biir kër ñan fa denc dañ leen a muur ba kenn xamatul kenn xamul lu ñuy ndurul yaa may dégg jabar nga koy bàyyi mu firi bu ko terroriser bàyyi ko muy xeesal di teg greffage waa ngi may dégg bu ko defee nga koy gis di bég parce que jabar laa war a bégal loolooy dëgg. deuxièmement Sonko pro nañ ko téye ba ci kanam ni ma ko waxee keroog rek parce que réew mi am na jàmm réew mi musul amee jàmm nii laa la wax réew mi neex na fi mu toll yi de. réew mi neex na nañ ko téye ba ci kanam ñu xool situation yi après ñu waxtaanee ko mais fi mu toll mi am na jàmm parce que Sonko boo ko génnee boo ko bàyyee tamit mu génnaat même chose dañuy delluwaat ci coono ak coow ak toj ak yàq ak yu kenn xamut dañoo sonn ci yooyu fi mu toll nii màggal gi dañ dëgmal gàmmu gi. kii sëñ Bada. waaw mais dëgg laay wax loolu li ma wax nii looloo am nañ ko téye ba ci kanam. sëñ Bada yaa ngi toogoon fii di défendre chaque jour Ousmane Sonko xanaa laaj jënd. non jamais déggoo ma de. man dëgg rek laay wax. mais Ousmane Sonko dafa feebar. waaw mais feebar bu mu feebar moo tax ñu bëgg mu dellu këram pour gars yi faj kër du benn ñoom bi ñuy ñaan bi ñu jàppee booy yi wala ñu rey booy yi ñaar ñooñu mënoon nañoo génn toog ñaan ne booy yi nan leen bàyyi wala nan bàyyi xeex bi wala nan bàyyi xuloo mënuñoo nekk tey jii ba tey ñu jàpp mennum Ousmane Sonko ñuy génn naan dañuy taxaw di ñaan pour lan justice la amal problème kaso ngak du noonu man mii. ban ma bëggee tëj kaso ma feebar fii crise bi gars yi dañ maa gunge yóbbu ma ba ma nabi sukkeer yaa ngi may dégg fanaan naa fa waaye teew dan na ma booy da ngay dem tëddi kaso damaa dem tëdd sama kaso moom bu doon dee di caddi fa la koy jaaree yaa ngi may dégg tëdd ko ba mu jeex te bis bu deewee ci kaso bi réew mi tamit xat du damm kenn du fi yëngut nii rek lay mel dañ ko pare suuli ko buñ paree continuer atte ko point loolu la amul leneen kasoom da koy tëdd góor la na assumer responsabilité am bu ñu sonal quoi bu ñu kenn sonal. man de billahi damaa joomi tey si àdduna sëñ Bada sëñ Bada ko bëggoon na ma fi dóor ndax Ousmane Sonko. non déggoo li ma la xam nga Sonko dafa tolloon fenn ci fi réew mi foo xamante ni boo waxee ñu saaga la
wala boo waxee ba moytul ñu kar la dóor la loolu rek la mais fi mu toll nii wax dëgg yàlla fitna yi yëpp nekkatuñ ci réew maa ngi am jàmm élection 2024 nañu jëm man élection yi laa talatuma loolu waxal lu am fulla loolu amul fulla Sonko xewi na waxal leneen. bii de jombi woo si sëñ Bada tey. ngay ne Sonko xewi na waxal ci leneen waxal ci lu xew fi mu toll nii léegi boo ko dee teg sax kenn du la seetaan doo am fii. sëñ Bada manoom bu doo génne gum léegi Sonko parce que yaa fi bëggoon dóor fii si Ousmane Sonko ne ma yow dañ laa jënd ñoom Macky Sall dañ laa jënd tey jii yow yaa ñëw di défendre Marème Faye Sall Macky Sall di xas Ousmane Sonko ak ay jabaram. déggul li ma la wax loolu waxal lu am fulla loolu dafa xewi nekkatuñ foofu génnal foofu Sonko boo ko dee wax léegi kenn du la seetaan doo am fii seetaan li ma la wax kenn waxatu ko da mën nga dugg YouTube internet ba génn doo gis Sonko kenn du ko taf waxal ci leneen ko xewi na. mais feebar bu mu feebar noonu aussi. waaye déggul li ma la wax na tëdd kasoom ñoom ñëpp a feebar parce que kaso yi dafa tàng bëgguñu faa tëdd kaso mel noonu kaso dafa metti mais ay góor nan góorgóorlu nga nan def yëfi góor quoi dem tëdd seen kaso. jabar yi ñoom ñëpp lañ ñaanal nañ ñu fa nekk ñëpp. xanaa tey la loolu min jàppee Ousmane Sonko la avant ñuy jàpp Ousmane Sonko fu nekkoon nan génn teex wax. alors buñ paree si Ousmane Sonko dañuy wax si li nga xam ne nii fu mu toll nii moo yëngal showbiz bi gannaaw ba kii di Alioune Seck daal di defee ngénte li nga xam ne nii paam ngénte mais takk nañ ma baal takk bi nga xam ne nii yëngal na Sénégal waaye tamit coow moo si topp gannaaw ba benn waay ji nga xam ne moo ngi fay extérieur ñu naan ko borom ñaari tur yi génn def ay révélation yu doy waar si diggante kii di Bougane Gueye Dany ak Awa Baba Thiam na nga gisee problème yooyu. waaw xam nga sénégalais mooy sénégalais la kenn xamul lu mu bëgg parce que sénégalais boo xoolee fii dof yi nañuy déglu ak góor jigéen yi mais góor jigéen bu toll ni am Zomzo nga xam te ne daraam leerut parce que góor jigéen mënoo koo canaliser fenn donc ku mel noonu nun koy dégloo ak nan nun koy gëmee koo xamante ne nii li muy wax ragalul yàlla seetu ci yàlla kooku nan nga koy dégloo ak nan nga koy gëmee et puis mi ngi extérieur am Zomzo c'est pas un sénégalais c'est un gambien na dem régler Gambie te bàyyi sénégalais yi régler seen problème quoi vraiment dëgg-dëgg looloy dëgg bu mu ñu fontoo quoi. da nga jàpp ne sénégalais ñoo ko may bopp. mais ñoo ko may bopp c'est pas un sénégalais c'est un gambien na dem régler waaw Gambie problème mu Gambie te bàyyi sénégalais yi régler seen problème te bu ma tàngaloo du baax am Zomzo parce que xamal naa ko loo xam ne moo ko fi waxee réew mi toj. xamal naa ko loo xamante ne su ma ko waxee réew mi toj entre ak Gambien yi man Gambie laa nekkoon bi ma jógee Gambie yàggut. lan nga ko xamal bu gënaatee def sooti ma gën taxaw wax te su ma ko waxee réew mi tàkk li ma ko xamal baaxul laa la wax kooku yaayam di caga nga naan ma lan góor jigéen gi da koo donn baayam di góor jigéen nañu may bu mu ñu sonal na dem lijjanti waa Gambie bu ma gisatee mu génn taxaw def sorti dinaa génn taxaw wax te su ma waxee du baax sama rasa yi boo moytu ci tuunam gi laa koy dugal maa la wax loolu baax na. kon maanaam Omzo tur bi sax mooy loolu mais révélation yi mu def yow dafa mel ni dalaa métti na dëgg. waaw mais léegi mooy li ma wax rek parce que tamit moom du sénégalais c'est un gambien na wax ci mbirum Gambie bu mu ñu sonal quoi bu mu ñu fontoo parce que li muy wax xamu ci dara li muy wax yëpp ay duul la comprendre nga léegi nag ñeeng ak seen famille seen mbirum bopp nañ ko lijjanti parce que boo xoolee tamit faramari nii dañoo ëppal parce que ñoom itamit ku wax ñu saaga la ku wax ñu xas la loolu tamit mënul nekk Wally Seck kenn du ko wax dëgg boo xoolee mbirum Ameth Thiou bi sax ak Wally loolu la parce que Ameth Thiou day taxaw wax affronté Wally waxu dëgg moo tax mënta def ak moom te Wally xale lañ ko war a wax dëgg Kéba Seck taxaw na génn fi daal ne xale yi ñan yaru gars yi di ko xas di ko saaga mais pour lan ñoom fu ñu teg loolu c'est des sénégalais ay booy nan dañ leen war a wax dëgg te Wally bu moytuwul boppam day fay ci lii ma la wax mais ay booy yi réew rek la àndal booy yooyu noonu booy yi mu àndal nii booy yi koy gën di défendre nii booy yooyu mais booy yooyu tekkiwuñ dara lu ñu tekki ci réew mi. délégué Amar ak ñoom Idaal délégué lan la fi tekki lan la fi tekki ci réew mi lan la fi tekki lan la fi def lu dul fo lan la fi def loo ko xamal ban liggéey la fi def bu am importance ba nit ñi war ko jox importance ban ñooñu noonu ngay wax noonu ñooñu nga may tuddal noonu defuñu fi dara doon jéego birki démb la taxaw wax Wally Seck dëgg moo tax fi mu toll mënta def ak Wally Seck mais dëgg Sénégal dafa toll foo xam te ne réewum dëgg la ku fi def na ko sudul noonu ñu taxaw wax la dëgg yow yaay kan tu es kii Wally Seck kenn du ko wax dëgg Faramare nii kenn du leen wax dëgg ah Pape Diouf a ngi nii xeebul kenn looloo tax ay mbiram day dem day avancé te lii ma la wax nii dara du ko dindi yoral sa bët bu baax nga xool tey jii Omaro ngi nii lii muy def nii tey jii Pawlish Mbaye ci moo ci jekk moo ko daan def pour lan tey jii léegi ñu puus ko parce que moo daan day wax Wally dëgg Pawlish day wax Wally dëgg Pawlish papay
Papa Thione Seck yàlla na ko yàlla yërëm xare ko àjjana yàgg na ak moom moo ko formé te Papa Thione ñëpp xam nañ ko ci dëggoom alors nan bàyyi nit ñi waay da nga jàpp ni peut-être Wally maanaam nu mu doon xale am xaalis moo tax ñu ko jege duñ ko wax dëgg. waaw mais réew mi noonu la réew mi moom boo amee xaalis moom loo wax rek mooy dëgg boo amul xaalis loo wax du dëgg réew mi tëddee noonu amal xaalis rek loo wax dëgg la loo wax baax na boo amee xaalis léegi nga nekk sëriñ maa la wax loolu dañ naan la léegi kii day gis yàlla. réew mi tëddee fu mu toll nii Wally comme ni ko waxee woon sànq yaa ngi doon si Kéba Seck nag booy maanaam yaruwuñ da nga jàpp ni peut-être respect bi ñu war a jox maanaam kii di Ousmane Seck kii di Assane Ndiaye ak kii di Kéba Seck Wally joxu leen ko wala ñoom Mapenda ak ñoom. waaw mais looloo am parce que Kéba mooy seen caat mooy caat mais Kéba bàyyi Wally la te kenn mënu ko ci musique mais dañ ko war a jox cër bu waxee xam na li mu wax te bu waxee dañ ko war a déglu loolooy dëgg famille dëgg noonu lay doxee famille dëgg day am kilifa. mais mooy li ma la wax mais booy fara marine yii ma gis dañoo réew ñu ci bari lu leer laa la wax waaw nan yaru nga. ñu ñëwaat si kàddu yu nga xam ne nii waajooñ noonu def na ko xaw ma waaj lañ koy wax soxna si ban tur lañ ko war a jox. bu la neexee nga ne soxna si parce que moom jeeg piir lay wax bu toogee ne jeeg piir waaw comme ñoom nee nañ ay jeeg nan mais nan leen jàppee ay jeeg rek waaw mais dama wax dëgg yàlla bu ma dee wëri jeeg dama leen fii bàyyi man. waaw dëgg-dëgg waaw. mais noo gisee maanaam kilifa ku mel ni Bougane di laaj lii di réew mi ak soxnaam si nga xam ne nii mënoo ko gis si dara mu yëkkati kàddu yooyu noonu dina ko def ñu bëri jàpp ni tamit maanaam dafa am ñu ko yónni pour mu yàq leen. waaw non Bougane moom xam nga moom it dafa fësal bëgg jigéenam parce que moom it da nga koy dégg ci yu ñàkk fayda quoi parce que mag mu toll ni Bougane wax dëgg yàlla waroo ko dégg ci ay ëmbal ak xeet yooyu quoi warul daanu ci côté boobu. Bougane góor la kilifa la am na xaalis bu ko neexee mën naa takk ba ñeent mais na takk bu bëggee ci xale yi di nàmp di ci jël mais na takk loolu la quoi moo gën ñu koy dégg ci détails yu ñàkk fayda yi quoi waaw loolu la Bougane tamit na ci génn daal te it yii muy def nii pour man dama jàpp ne moom day théâtre day cinéma parce que Bougane du yàgg ban jox ko réew mi mais Bougane kan moo koy jox réew mi koo xam ne dañ lay dégg ci ay détails ay nàmp ak yooyu xanaa mën ko joxee réew mi xanaa réewu nàmpaakoon lay doon ay foo ne gis na ci loolu. yow te bagat Bougane lu mu def si réew mi nii fi mu toll nii diwut parrainage moom fi mu toll nii nee na bokkoon na si ñi nga xam ne nii bu waxee parrainage moom par force day jàll réew mi moom jàpp nañu bu dul Ousmane Sonko Bougane Gueye Dany mën na ko téye. Bougane Dany ñu jox ko réew mi waaw yaaram waxal leneen waaye Bougane nee naa la bu ñu ko joxee réew mi nàmpaakoon lay doon. kon da nga jàpp ne waajal wala ndaw sos li muy càgga ji dañuy gën a am valeur. ma ne càgga ji dañuy gën a am valeur. waaw maa la wax loolu Bougane ngeen xalaatul ko jox réew mi mairie sax duñ ko jox lan la fi gañe ak fan la mos a gañe xalaatuñ ko loolu wax ju yàqul la xoolal leen. kon da nga jàpp ne maanaam kooku di wax yu mu génn di wax si moom digganteem ak kii di Awa Baba Thiam dëgg la. ñoo yem rek benn la rek 6 ak 9 boo ci juutal benn la kili googu ñoo yem lan noppi moomuñu réew mi ñooñu duñ Sénégal ay nit ñu baax a ngi fi ay góor a ngi fi ay kilifa a ngi fi waaw. ku mel ni Abdou Sylla milliardaire boobu nga xam ne tey jii moo liggéey barabu sëñ Fallou def ci 2 milliards barabu El Hadj Cheikh Seyna Mokhtar barki démb ci màggal gi mu waajal yóbbu fa ay camion suuf ay nit ñu baax fi nan wax leneen réew mi am na ci loo xam ne waxoon naa la fii rek wax yoru ko mais jëf moo ko yor jëf lu baax jëf lu sell te réew mi am na ay nit ñu baax daal waaw nan xool ñooñu te bàyyi Bougane moom na yem ci télém boobu quoi seen TV boo nga xam ne mënta avancer du dem. si diggante Pawlish Mbaye bi nga doon wax sànq ak kii di Omaro da nga jàpp ni peut-être Pawlish place bu mu waxoon taxawee si biir Faramareen taxawu ko loolu moo tax à chaque fois muy jàpp kii di Omaro di ko sànni ay xeet. waaw xam nga Pawlish ndeysaan yàlla na ko yàlla yërëm Pawlish dafa xaw a néew doole nag Pawlish amul doole xam nga tamit réew boo amul xaalis Pawlish bëri na wax nii rek mais Pawlish yorul quoi loolu mooy problème moo tax boo yorul da ngay neex xeex Pawlish moo xoolee bu nekkee Dakar ba léegi benn néeg la yor. yaa am kër donc. waaw mais tabaxal na mais bëri na ñu fi tabaxal seen yaay kër te yor appartement Pawlish neex naa pousse quoi ci mystiquement ci lépp rek tey li ma la waxoon gars yi tooguñu gars yi dañuy def mystique ak lépp gars yi tooguñu de leer laa la wax waaw li ma la wax dara du ko dindi. ñu ñëw si kaawu kii di Pape Birahim temps yi yëpp coow yi moo ngi bëri trop à chaque fois ñi gis ay photos
gis ma waxuma ko mais si kàddu yi si maanaam image yu ñu gis nii day photo wu nii day def affaire yi nga xam ne nii ay góor du ko def na nga gisee loolu. Pape Birame na bàyyi affaire góor jigéen yi moo gën na góore quoi góor dafa war a góore quoi looluy dëgg ku ko waxul lool rek waxoo ko dëgg da nga koy nax da nga koy jay waaw na góore moom yor na style góor quoi na bàyyi na génn ci yooyu muy def waaw moo gën quoi balaa gars yi di ko fi waxal leneen wala di ko génne leneen na génn ci yooyu daal na liggéey jàpp njàmburam def na ma daan def. mais bàyyi ñibbi si waa Sénégal. waaw mais looluy dëgg lu ko tere ñibbi si lan la fi def wala dafay def dara waaw mais na ñëw na ñibbi si na génn ci loolu mu nekk na góore loolu am lu ma koy wax. alors li ñëw si li nga xam ne nii temps yi nag fu mu toll nii moom mooy def mooy def buzz. ñu gis ay moodu yu nga xam ne nii day nekk extérieur. jàpp xale yi di def lu leen neex. des fois ñu jël xale yi maanaam di génn ak ñoom. toog ba si xale di leen envoyé ay vidéo yu nekk noonu ñu koy partagé di ko jox ay coach ak Adamo di si chantage xale yi na nga gisee phénomène boobu. waaw kii nga loolu moom dafa bëri ci réew mi fi mu toll nii mais xale yu jigéen la rek parce que comme ni ko sama waa ji waxee da nga gis benn xale bu jigéen boo xam ne benn moodu da koy nekk ba Europe di ko doxaan ba pare may ko copain bi mu bokkal nekk xale bu jigéen bi jël ay awraam di ko envoyé ba pare di ko envoyé copain bi te ñoom ñaar xamul ne ñoom ñaar ñoo bokk nekk xale yu jigéen léegi Sénégal ñoo gëmatul dara léegi moom dafa mel ni fawum taat nañ jël fi mu toll nii jamono ji tamit lii ngay wax ni kii waa ji ko def doomi xaraam la waaju bon la te yàgg na ko def dégg naa ne bii c'est pas la première fois lii mu def xale bi ñuy wax tey jii dafa dama ne mën naa ne dafa bëgg a yàq àddunaam dafa bëgg a yàq àddunaam parce que yàq àddunaam weesuwul nga jël ko dugal ko ci ay site ba pare fay leen xaalis pour ñu publier loolu dafa ñaaw publier ay awraam loolu dafa ñaaw c'est vrai. nit na la mënee jël ay vidéo jàmbur jox ko fay ñooñu ne leen publier ko nit loolu lu si jublu mais bëgg koo yàq rek parce que il paraît man ci li ma xale bu jigéen bi wax nee na ma carrément dem na ba ci biir moom buggatu ko amaana jikko ju ñaaw jum ko woon ak yooyu léegi nga mu koy chantage ne ko nga léegi comme fekkee ne léegi maanaam diggante mënatul dem dinaa la yàq sa àddina loolu la demee moo tax mu jël vidéo yi fay pour ñu publier ko vidéo yi mais moom xanaa xalaatul ñibbi si waat Sénégal xale bu ko róob xanaa xalaatul ñibbi si waat Sénégal bay def loolu parce que yoon am na ci réew mi oui mais yoon am na ci réew mi tey man pour man li ma wax xale bu jigéen bi rek dama ne ko loolu du dara bu mu la teree lekk bu mu la teree naan parce que réew mi bëri na ñu fiy faatu tey jii ñu fiy dee stress moo leen rey Afrique rek ngay gis jeune dox ba yàgg dee mais doo ko gis ci réew tubaab bi parce que fii dañ lay xamal dara xaayu sa sutura nga wax nit say problème mu wasaare ko ci biti yaa may dégg loolu da lay jàpp ba xëy rey la nga dee faatu tey jii mën na ko rey mais tey jii dama ne ko carrément lekkal naana parce que loolu noonu du dara ñun ñi dañ koy def dañuy envoyante yaa ngi may dégg keneen ak keneen ci réew mi day envoyante amaana waa ji moo gorewut nekk doomi xaraam génne say affaire mais kii dootu ko defati ala yow mi diin parce que doomi xaraam la ndax benn jigéen dootu ko wóolooti jabaram sax dootu ko wóolooti parce que lii naka nga ko mën a defee jigéen boo xamante ni nii carrément jigéen bu la bëggul du simeeku génn ay taatam di la ko envoyé bu la bëggee rek lay defal loolu kon waa ji moo nekk doomi xaraam. moom est-ce que yéen relation lañ amoon est-ce que maanaam ku jigéen kii moo dafa bëggoon takk ku jigéen kii wala maanaam ñoom ñaar lañ jotee ba waa ji jigéen daal di génnee. man ci li ma xale bu jigéen bi wax da ko bëggoon a takk mais dem nañ ba ci biir jigéen mën na dem ba gis jikko yoo xam ne neexu ko ci moom amaana mu reculer dellu ginnaaw léegi nag waa ji nekk doomi xaraam rek bon rek na ko carrément da ngay ñëw nangu wa ilaa ma wasaare vidéo yi léegi nga xale yu jigéen ñoo war a yeewu ci loolu xam ne góor ñi dañ leen di chantage ci yooyu góor goo fi wan say taat te koy denc du ko effacé léegi nga bis day ñëw da lay chantage ci loolu dafa am góor ñu bon dafa am ñoo xam ne góor ñoo xam ne kenn du leen jox confiance ci réew mi baaxut. waaye jën ngaa dégganteeg moom wala gis nga ko wala. non dégganteeg ak moom mais dinaa jéem a dégganteeg moom woo ko mais kooku doomi xaraam la kooku dégganteeg moom sax soxlawu ma ko parce que kooku doomi xaraam la quoi kooku moom nit ku bon la quoi man nit ku bon au moins affaire loolu dafa ëpp. gis nga ko am nga ay photos wala. non am naa photom kay am naa léppam mais kooku doomi xaraam la kooku nit ku bon la kooku soxlawu ma daraam kooku nit ku bon la. mais vidéo yi ba du siw yaa ngi koy wax ne maanaam fay na ay nit pour ñu génne ko gëm naa ne tey jii lu si mel ni ay aaduma bu ñu si jotee ay kocc bu ñu si jotee ba mootul vidéo boobu ba du tas si dëkk bi. waaw moom le coup est déjà parti moom dëgg yàlla le coup est déjà parti ñaaw na ba pare de ñaaw na moom. kon àgg na si ñoom. mais gars yi mais
waaw bien sûr Adamo dara mënta dugg te du ko gis parce que ci loolu lay liggéey waaw maag moom a yem man dara mënta xew ci réew mi te du ma ko yëg moo xam ma wax ci ak man bañ ci wax loolu la. mais tamit est-ce que tamit waroo tamit conseiller xale jigéen fi mu toll nii képp koo xam ne rek bëggante nag yow wala nga dem nga nekk extérieur parce que c'est pas la première fois temps yi nii gisoon nañ beneen xale bu jigéen boo xam ne xaw ma rugi la tudd xaw ma moom tamit faram bu nekkoon extérieur wala xaritam bi nga xam ne nii moo partage vidéo am sa xale yi tamit war ñu bàyyi maanaam à chaque fois bu ñu amee seen fara di ko partage ay vidéo moom kay man sax damaa waaru wax dëgg yàlla parce que dafa mel ni jamono ji moom jigéen a gën a yomb jënd mburoog chocolat ci bitig bi man yëf yi damaa jaaxal xaw ma li Youssou Ndour doon way ne aatu réer na aatoo feeñ na waaye damaa yaakaar ne aatoo feeñ jamono ji parce que fi mu toll man xale yi jigéen yi jaaxal nañ ma maanaam moom rakin cag rek booy wéet ak ñoom ci néeg ñu aj seen tànk yi ba ca kaw dañ lay xàllal am non léegi yàggatul doo fi nekk di négocier ay dama laa nob ak zëttam ak yooyu amatul iri ko rek jëndal ko dara sandwich wala nga iri ko bu ngeen wéetee mu ajal tànk yi ba ca kaw looloo fi am léegi man affaire u jaaxal na ma xaw ma ci juddu bi la xaw ma ci dàmp bi la xaw ma ci tudd mi la man jaaxal na ma affaire yi man c'est grave non c'est très grave man li fi nekk fi mu toll nii moom gis taata gën a yomb fi mu toll nii dem ci bitig bi waaw. léegi maintenant yow sëñ Bara en tant que yow yaa ko wax yaa mara du peuple tey jii ba amoon benn conseil bi nga xam ne moom nga jox xale yi jigéen lan lay doon. xale yi jigéen fi mu toll est-ce que conseil yi leen yomb na parce que fi mu toll nii man maanaam xam nga góor moo daan bëgg jigéen fi mu toll nii jigéen ñee bëgg góor ñi lool. yëf yi jaaxal na ma de. non affaire dafa changé aatu feeñ na lii sundur di way dëgg la aatoo feeñ dëgg la de xale yu jigéen ñi moom xanaa ñi ma ci mën a conseillé rek ñu nëbb seen taadi rek toog seen pooju ndey ba góor gu baax ñëw jël la teral la say kanam naw la lool rek la mais lii ñuy def nii amul chance mais loo ci mën mënoo ci dara. nga gis yu mel noonu soo ñëwee xawoon fële sa Mbour le 15 août bi doyoon na waa trop tamit. li xewoon ci Mbour tamit man du ma dégg teel na damm naa gëstu naa ko. bi ma ko gëstu ba ci biir xam ne lu ci bari ay ñàkk nañu parce que bul fàtte ne fétiche aussi dafa am paaka ku koy jël di ko dugal ci lëf loolu maanaam mbirum fétiche la man dama yëngu ci yooyu mbirum fétiche la mbott ku koy jël di ko dugal ci lëf mbirum fétiche la parce que mbott da nga ci mbott mu bëri na loo ci mën a def ci wàllum nopp ci wàllum tàqale dëddale ci wàllum yooyu ak yooyu donc loolu moom jàpp naa ne paaka beeg loolu parce que amul plaisir ci benn ci waaw amul ci benn plaisir mais loolu moom mbirum fétiche la moom loolu kay mën naa la ko wax mbirum fétiche la. yooyu da nga siy liggéey. amaana maa la wax loolu mbirum fétiche la amaana client bi mu ko doon defaral la ko doon vidéo di ko wan vidéo yi fiwite di ko wan ne mi ngi nii def naa ko ci mi ngi nii teg amaana da ko doon jaay paaka bi wala mu ko doon jaay mbott mi. loolu rek la demee. léegi ni muy demee maanaam mbottu meeg paak bi yeeg affaire yooyu ni muy demee maanaam fétiche bi ni muy demee ku jigéen ki moo koy def pour ku góor ku topp ko wala ni muy demee. waaw mën na nekk ñaar yooyu yëpp mën na nekk mën na ci def pour mu topp ko wala pour mu def pour mu dëddale ñaar ñun dëddale loolu mën na nekk paak bi aussi mën nañ ci defar góor goo xamante ni pour mu gën a taxaw gën a alde waaw loolu mën na nekk. kon maanaam yow sëñ Bara su ma dégg say wax du maanaam garab yi ngay jaay ak ñaan yi ngay def rek mais des fois tamit da ngay def yi nga xam ne nii maanaam ay kànnaar ak yooyu da nga siy jox. waaw xam nga yooyu dama ko maîtriser moo tax dama ko xam moo tax may jaay garab yi boo gisee ma koy jaay góor ñu tële dafa bëri ci réew mi bëri ci àddina bi moo tax man ma préféré di defar samay garab di ko jaay mooy ngóor a keng bi ak bu dëgër bi looloo tax ma koy jaay pour dimbale gars yi man samay garab fépp lay dem États-Unis ak Amérique ak Afrique ak fépp parce que man sama garab day faj waaw médecine traditionnelle la dama ci lëkkaloog ay chinois aussi di ci liggéey ak ñoom comme seen xeetu comprimé wala seen xeetu pompe yooyu dafa baax yooyu dama koy jaay wala jigéen ñi xam ne dañu bëgg di masturber seen jëkkër nekku fi yooyu itam dama koy jaay nga xam ne sexe la boo yor normal waaw non si baax na kay ankay parce que yi nga jaay moom baaxul bon mooy yàllaa ko gën a bon donc jigéen ñi xam ne seen jëkkër nekkuñu fi def na 2 ans 4 ans ñëwuñu dafa yàgg ñooñu dañuy soxla góor te mënuñu ko wuti fenn léegi man damay am bagage yoo xam ne day jógee ba Siin ñëw bu ñëwee yooyu noonu daanaka mook jon wute wuñ dara même plaisir la day dugg day laal bu baax normal. astafurlah ay sëñ Bara yow maintenant fu may tëjee rek mooy dernière question bi xale jigéen yi jël affaire seen vidéo di la ko envoyé parce que ñoom ay góor moo leen di chantage ak yooyu noonu yow tamit si yooyu ngay yëngu léegi yow daal yaak Adamo yéen rek la. non yemuñu de man damay défendre comme xale bu jigéen bi Zeyna Balde dama koy défendre te dinaa ko défendre incha allah dinaa ko taxaw ba mu xam ne taxaw naa ko bu soobee yàlla waaw ba beneen góor bu bëggee def loolu dootu ko defati maa la wax loolu.
parce que waa ji dañ koy porter plainte Zeyna ngi noonu porter na ko plainte waa ji moom xawma kan mais du gaaw a ñëw Sénégal non du gaaw a ñëw Sénégal incha allah rabbi maa la wax loolu. non waa ji moom amul lu may waxoon ko ku bon la nit ku bon la parce que li mu def nii bu ko xalaatoon ci yaayam rek du ko def amaana yaayam tëdd na ak ay góor te vidéo wuñ ko quoi. waaw mais dëgg laa lay wax loolu am ci réew mi parce que doomi caga rek mooy def loolu kooku boo ko xoolee rek xam ne yaayam caga la mais dëgg la. jërëjëf sëñ Bada kontaan nañ bu baax a baax comme ni ñu koy defee à chaque fois di am mbégte ak kontaante di waxtaan ak moom si lépp li nga xam ne nii moom moo doon actualité waaye tamit des fois moom boo ñëwee mu jox la ay actualité yi nga xam ne nii yow sax peut-être bàyyi woon si xel donc gis ngeen tey vidéo Lomotif wala yoo xam ne nii xale jigéen yi def nañ ko waaye tamit di leen encore une fois xaw ma ay conseil lay doon xaw ma lu muy doon parce que Sénégal fi mu toll nii moom xaw naa doy waar trop à chaque fois nga gis ay xale jigéen yi nga xam ne nii dañuy jël ay seen vidéo di ko envoyé ay góor te leen rek moo siy fekk maanaam góor ñoo jël di ko partagé waat ay numéro di ko partagé waat ñoom sëñ Bada wala di kii di Kocc di leen en plus di leen chantage nañ si bàyyi xel bu baax a baax ak vidéo Lomotif boobu mënti gis si Sénégal doo mës a gis góor kanamu góor doo la mës a gis kanam jigéen rek ñoo si gis donc te ñoom ay sunu ay rakk lañ sunu ay yaay lañ sunu ay mag lañ donc nañ si bàyyi xel bu baax a baax nat à chaque fois nit rek lay daal waaye tamit des fois sunu loxo du si jóg mbokk internet yu Wassare Célébrité lii la indiloon tey seen biir émission l'homme de la semaine l'émission qui est au chevet de toutes les générations sur Wassare Célébrité. Comme nous l'avons dit, merci beaucoup d'avoir pris votre temps de nous suivre. Maintenant, il est temps de donner du temps aux autres paradigmes. En attendant, je vous conseille de vous abonner sur Wassare Célébrité et manger beaucoup de bananes. Merci Sama Karman, Bedi, Borom Khaled Jigeni. Ciao, merci beaucoup.